ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nag nekk fukki fan ak ñeent si weeru août si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag ñu ngi si njëkk Mundo Deportivo nekk foofee sa Barcelone moom journal bi nag ma nga fasal FC Barcelone gi gannaaw bi nga xamee ni moom FC Barcelone commencé na championnat am mais la mu ko commencé neexagul moom FC Barcelone gi dafa tengu équipe boobee di Rayo Vallecano 0-0 nañu def moom FC Barcelone gi gannaaw bi nga xamee ni matcham boobee doon naka dalal foofee sa Camp Nou sa stade am boobee nekk foofee sa Barcelone moom FC Barcelone gi nag journal bi mi ngi fesal nan kii di FC Barcelone commencement championnat am neexagul gannaaw bi nga xamee ni dafa def 0-0 équipe boobee di Rayo Vallecano. ginnaaw Mundo Deportivo nekk foofee sa bitim réew dañuy des journal bi ñuy wax Marca nekk foofee sa Madrid moom journal bi nag ma nga fasal FC Barcelone gi gannaaw match nul boobee nga xam ne def na ko ak digganteem ak Rayo Vallecano moom journal bi mi ngi ñuy xamal naan FC Barcelone gi daraam doxagul gannaaw bi nga xamee ni doorteelu championnat am daf ko doon dalal foofee si stade am boobee di Camp Nou moom FC Barcelone gi def si tenguk équipe bii de Rayo Vallecano 0-0 nañu def moom FC Barcelone gi journal mi ngi ñuy xamal naan la mu doore championnat am neexagul gannaaw boobu ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal ni Rayo Vallecano mi lu tax mu dékku équipe boobee di FC Barcelone équipe bii di Rayo Vallecano dañu liggéey bu metti moo tax ñu dékku FC Barcelone 90 minutes équipe yooyu di FC Barcelone dugalul benn bi ak jouram yu bees yi ba tey journal bi ñu ngi fay fekk ay kàddu Xavi moomee nga xam ne mooy tàggat waa FC Barcelone gi muy xamle naan dëgg la li ñu doore suñu championnat neexagul déception bu rëy la mais nag bu kenn yàkkamti nañu taaxirlu def nànk-nànk rek lépp dina ñëw. ginnaaw Marca nekk foofee sa Madrid dañu jubali fii di France fekk fa journal bu ñuy wax équipe moom journal bi nag mën nga fësal sa xët yu njëkkee doomu Brésil bi ñu gën ko xamante da Silva Santos Junior ñu naan kaa Neymar Junior moom Neymar mii nag journal bi mi ngi ñuy xamal ne ma ngay continuer di wane boppam foofee sa Paris Saint-Germain rawatina sa Ligue 1 ba foofee sa France moom doomu Brésil bi gannaaw ñetti match yi mujj yi nga xam ne def na ko ak Paris Saint-Germain googee moom dugal na si juróomi bi def si ñetti pass yoo xam ne ay pass décisif la moom l'international doomu Brésil bii nag ma ngay continuer di wane boppam foofee sa Paris Saint-Germain gannaaw bi nga xamee ne match bi nga xam ne doon nañ ko teg équipe boobee di Montpellier sa Ligue 1 ba moom Neymar mi dugal na si ñaari bi kookee di Sakho dugal na si benn bi mais kookee di Renato Sanchez nga xam ne saison ren bii la ñëw ak Paris Saint-Germain googee moom mais dugal na si benn bi ak kookee di Kylian Mbappé moom Kylian Mbappé mii nag dugal na si benn bi moo tax Paris Saint-Germain googee ma ngay continuer di wane boppam foofee sa Ligue 1 ba ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné lii nañ leen indiloon tey si ay revue de presse di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen revue de presse jaa ngeen jëf